safoor bi ko indi Dakar muy Aliou Thiaw bu Touba Toul di boy bu direct nag parce que bi ñu ko woowee daf ne maa ngi Thiès ñu ne ko ndax mën ngaa dikk Dakar léegi mu ne insha allahu day dinaa fanaan si Dakar 21h quelque la ñëw suñu kër. mais moom balaa ngeen di dem gendarmerie. bañ la waxee ni sa doom gëj nañ ko dégg xanaa yëkkati woon nga sa téléphone jéem koo woo. moom bu ma ko wootee du ma jël ma ngi dégganteeg sama waa kër nag bu ko sama jabar woowee. day sonné mais ni mu wut maa jël. non lii sa moom portable am ba mu fayee kër waa ji rek ba léegi kenn déggatu ko. kenn déggatu ko nag. ñu woo waa ji mu ne waaw ñëwoon na sama kër waaye jox naa ko paas mu dem man su ma ko waxee du ma jël su ko sama doom yi góor yi wooye mu jël leen lay leen mais man nangu maa jël mais man yaakaar ne comme ñoo yor suñ kaaraange naa dem gendarmerie ñoom bi ñu mënee ma ngi sàkk mbaaw ñu dugg ci appel yi Moodu li ma ko woo ci sonné bi ab na 14 fois safaru Touba Toul bi mu dikkee da leen ne Moodu yàdd moo ma ne andil ma ko sàkk mbaaw boo ñëwee dama lay fay arrivé tey 20 000 la ma fayee kànkaayre ba ca côté këram ma moom la battali xaalis mais bu ma ko waaj joxe awa may buuse Moodu egsi na ne ma ànd kii nga ma andi ma ne ko ma ngi nii mu ne ma jox ko caabi ji ngeen ànd borom kànkaayre bi nee na ma daf ko ne keroog yow sama rakka doon garde kër gi muy def ko ne mën ngaa ba ma doo fi fanaan tey ndax dama am gan léegi bi borom kànkaayre bi ma booy waxee loolu nag nu xëy booy bi ne ma comme kër ga dafa am kànkaayre te kànkaayre xam du ñu liggéey guddi xale bi ne ma nañ bàyyi ba suba wax dëgg bi ñu xëy it mu xamal ma ne ma carrément oto jàmbur laa yor te damaa war di verser ma ne ko wax ma li ngay verser rek ma jox la ko bi nu demee tamit borom kànkaayre bi nee na du man ndekete wax na dëgg rakam la mais dañoo niroo ndekki heureusement bi ñu toppee action bi sax xale yooyu samay mbokk lañu man parce que Baye Abdou Maratin bu jokkaan bi leen jur sama rak bi ma bokkaan ndey ak Baye tudde na ko doom fa yàlla na leerale mbir mi rek kooku ne man mii la Moodu moo ma fayloo oto bi moo ma joxloo caabi mais awaa sax oto bii dem Moodu egsi na kon donc lii sa fa la fanaan ñu woo Moodu téléphone gendarmerie woo ko mu bañ a ñëw bi ma ñëwee nag ci kër gi foofu bi nga xamante ni waa kànkaayre bi ñu ngi doon discuter xam nga nee naa dañoo juum ci rak laak mag la xam nga rek xarok ñoom man leen déedéet comme police jaxaay fi gën a jóge naa dem police bi police jaxaay ñëwee woo leen ñu ñëw waa ji ne man mii Moodu yat man la jox caabi ak 20 000 kon loolu leer na commissaire bi woo Moodu directement ne ko foo nekk mu ne ko damaa sori mu ne ko dañu bëgg nga ñëw léegi jaxaay mu ne mënta ñëw suba la mën a ñëw